المصطفى المنتقى المجتبى عنيت الكريم شفيع النزيه هو bu ngeen bëggee jot suñu vidéo da ngeen di abonné suñu chaîne YouTube Sàmm Xasida TV nga bës cloche de notification bi pour bépp vidéo bu dugal da ngeen ko wakiilu ajiru rabbu salam falla salam نبٌ كريم حليم راكد نحو الجلال عليم عارض نبٌ كريم حليم راكد كريم عليم نحو الجلال عليم راكد لنا في الكبير كار آلينا
فضل ما سلمنا على الإقبال عن الحلال لولا abonné leen Sàmm Xasida TV ci xasida yi rek
Jada
Hazan
Tomorrow
abonné leen Sàmm Xasida TV ci xasida yi rek Cheikh Modou Amin Tafal Modou Amin Tafal laaya ma doon ko di woon ca maama Abdel lu doon ko di woon ca laaya ma doon ko di woon ca maama Abdel lu doon ko di woon ca maama Kul di doon di seqal kafiku ayla di doon kusu ayla kul di doon di seqal kafiku di bajan kul di doon kusu Tuhan nasi dunyai
اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. مصطفى المنتقى المتبع عنيت الكريم شفيع النسيم هو bu ngeen bëggee jot suñu vidéo da ngeen abonné suñu seen YouTube Sàmm Xasida TV nga bës cloche de notification bi pour bépp vidéo bu ñu dugal ngeen ko wakiilu ajiru rabbu